abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen man di ko jot ca tàng-tàng ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi balu ñépp xaq di bal ñépp di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal. mbokk yi di am mbégte di fas yéene waxtaane tomb boo xam ne bu jara amal taxaw seetlu la, bu jara amal jàngat la, ngir ne tomb bu bari ay sew-sew la te itam nit ñi jàpp nañ ne xam nañ ko, ndax ñoom am na nuñ ko firéele seen bopp, am na fuñ ko féetale te léeg-léeg mën naa wuuteeg ni ko yàlla firee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firee ko noonu, mën naa wuuteeg itam fi ko yàlla féetale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam féetale ko fa. te defe naa ne demee texte daal moo gën a wóor di demee xel, te mooy xol bu mucc, alqalbu salim. léeg-léeg nag ñun dinañ wax xol bu rafet, wala ñu naan yéene ju rafet ak yooyu. bu ko defee daal ala kulli xaalin ak nuñ ko mën a woowe, islaam moom alqalbu salim lay wax, ndax mooy terme bi nga xam ne moo ñëw ci alquran. incha allahu rabbi dinañ ci gën a ñëw ci biir waxtaan yi, wala ci biir waxtaan wi. mbokk yi ñu bokkal islaam, nañu maase ragal yàlla subhanahu wa taala, nañu maase itam topp yàlla, te ñu bàyyi xel bu baax xol, ndax xol moom bu muccee lépp mucc, waaye bu sikkee wala mu jagadi laneen jag du yombati, laneen itam mucc du yombati. ndax yàlla moo ne fa innaha la taamal absar walakin taamal qulubu allati fi sudur. nee na ngumba dëgg ak cilmaxa dëgg nekkul ci ay bët, waaye mi ngi ci xol. kon bari na ku yor ay bëtam di gis-gisub zaahir, ñu naan ko njàccaar, te ca yàlla sax silmaxa la. waaye bari na ku yàlla muur ay bëtam ci zaahir, nit ñi di ko tudde silmaxa, te ca yàlla moom njàccaar la. ndax itam yàlla moom li ko soxal, li muy nawe nit du bët yuy gis, bu fekkee àndut ak xol buy gis. waaw, waaye li muy nawe nit daal mooy xol buy gis rek, xol buy gis, doonte bët ya moom ma ngay gis gisub zahir, wala dafa muuru ci zahir. bu xol bay gis rek, jaam bi mat na liñ ko doon doye ci yàlla subhanahu wa taala. moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne inna allaha la yanzuru ila ajsaadikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. am na foo xam ne sax dana ila qulubikum wa amalikum. kon li nga xam ne moom ngeen di feeñal ak melokaan wi ngeen di wane ci kaw, yàlla moom du basé ci loolu di sikkal kenn, wala muy basé ci loolu di naw kenn. waaw, waaye yàlla li muy gërëme nit ki wala mu koy meree nit ki mooy la nekk ca xol ba ak la muy jëf. nga xam ne kon
li ngay wane ka feeñal ak li ci saw yaram li mu nuru nuru lu taaru rek wala lu jàkk wala lu jekk te xol ba jekkul jëf ja jekkul loola xëy na nit ñi mën nañ la cee naw nit ñi xamul waaye yàlla moom du ci naw kenn xadis boobu Muslim moo ko solo kon mbokk yi ku xamoon li ci xol bu mucc daal xol bu mucc njariñ li ci nekk kon kenn ku ne ci ñun dina gën a góor-góorlu ci di ko jéem a sonne di jéem a sonn di jéem a liggéey di jéem a ñaq di jéem a def ay effort ngir am xol bu mucc waaye itam suñu temps yépp dinañ ko jeexal dinañ ko passé ci luy tax ñu jagal suñu xol jubbanti ko ba mu ne cocc tegu ci aw yoon ndax lan képp ko am xol bu mucc dey dina mucc fii ci àdduna dina texe ci àdduna dina dund li ñu tuddee bonheur waaw bu ko defee kon lépp loo gis rek muy neex wala muy naqadi wala muy jag wala muy jagadi fi mu ne ci xol lañ koy fekk xol mooy place bi nga xam ne ci lañuy fekk liy neex ci nit ki ak liy naqadi ci nit ki ak liy jag ak liy jagadi ku am bonheur baa nga ca xol ba ku am malheur baa nga ca xol ba muy ku am dund gu neex xol baa koy yëg ku am dund gu naqadi xol baa koy yëg képp ku bég ku kontaan xol baa koy yëg waaye képp ku am njàqare wala ku mer xol baa koy yëg ku am sécurité muy jàmm xol baa koy yëg ku am itam insécurité muy ñàkk jàmm xol baa koy yëg ku amuk dal itam muy stabilité xol baa koy yëg waaye ku am itam ñàkk dal muy instabilité xol baa koy yëg bu ko defee kon àllaaxira itam noonu la képp ku fa texe rek dafa indaale xol bu mucc waaye képp ku fa am ngërëmul yàlla dafa indaale xol bu mucc kuñ fa dugal àjjana sax dafa indaale xol bu mucc ndax yàlla moo ne yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man atallaha bi qalbin salim fonk ngeen lool di wut ay alal ak di ko dajale fonk ngeen lool di investir rek ci ay boutique ki ay tool ki ay atelier ki ay magasin ay entreprise ki ay usine ki ay yu kenn xamul waaye lépp rek yéen a ngi koy def ngir am alal yi àdduna fonk ngeen itam di takk ay soxna yu bari rek ngir am njaboot aaw ñaareel ñetteel ñeenteel ngir rek doom moom ñun dañuy jàpp ne investissement la waaw daanaka sax ñu ci bëree bari bu ñu takk ay soxna yu bari di sabablu njaboot gu bari nekkul ne sax seen intention mooy participer ci luy tax xeetu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam gën a sakkan wala mu gën a yokk waaye liñ ci jublu rek mooy ëllëg bu ñu tëlee seen doom yi mën leen a awu mën a jël relève bi ñuy tëdd di sañse ba jekk di yori oto di yor kër yu rafet fekk yooyu yëpp seeni doom ñoo leen ko jëndal léeg-léeg sax da ngay dégg am ku naan ku am ñeenti taaw yu bokkul ndey doo sonn ku am ñeenti taaw yu bokkul ndey doo sonn maanaam ñeenti taaw yu góor loolu nag mooy boo amee aawo ñaareel ñetteel ñeenteel kenn ku ne indil la doom yu góor boo demee ba màgget ba sa doole jeex da ngay man di tëdd rek doom yooyu di liggéey di la jox moo tax ñu ne ko am ñeenti taaw yu bokkul ndey doo sonn mooy xëy na bu doomu aaw bi gàntalee mën naa am doomu ñaareel beeg ñetteel beeg ñeenteel bi nangu wala bu doomu aaw beeg ñetteel bi gàntalee xëy na doomu ñaareel beeg ñeenteel bi nangu ñépp daal mënuñoo maase gàntalandoo waaye yow itam war nañ laa laaj ana loo def ci sa doom ndax ba nga leen juree laata jur di am sax ndax yow jub nga ngir ñu mën a royee ci yow ak jub ndax yow tànnal nga leen
ndey ju baax ngir ëllëg kenn du leen mën a xeebe ci dara ngir ëllëg itam ñu mën a am ku ñu mën a roy ndax itam wutal nga leen tur wu rafet lu jara bàyyi xel la tur woo xam ne tur wu islaam gërëm la ndax itam jàngal nga leen seen diine jàngal leen àdduna ba ñu am xam-xam bu leen di may ñu xam fu ñuy teg seen tànk xam nu ñuy jaamoo yàlla xam itam nu ñuy gérer seen àdduna ëllëg nan la ñuy mën a tekkee yooyu yépp nga xam ne bu jaree nga jàng ginnaaw ba nga leen jàngalee seen diine ndax loo mën a jàng moom dama naan njàngum diine moom munta ñàkk laneen luy ñëwaat itam day gën a baax muy buñ la waree dugal ca école ba ñu dugal la ca bu ñu gisee ne xëy na école ba manewoo fa ñu teel laa jéem a dugal ci métier wala ñuy jàngal la am njaay wala yu mel noonu ba ëllëg nga mën a tekki yooyu yëpp yu jar a bàyyi xel la doom nag xëy na investissement la waaye faaw itam nga taxawu ko mu mën laa jariñ waaye boo ko taxawuwut ci dara ëllëg nga bëgg mu jariñ la itam day daal di mel ne nag wax dëgg yàlla yaa ngi bëgg a góob te jiwoo woon tool boo jiwul nga bëgg caa góob wala deqi ca loolu kan moom wax dëgg yàlla day xaw a nekk lu irraisonnable loo xam ne xel nanguwu ko moo tax yàlla ne ëllëg yawmal qiyaam alal du fa jariñ dara doom du fa jariñ dara waaye xol bu mucc moo fay jariñ dara ginnaaw nag yàlla li mu wax mooy yawmal qiyaam xol bu mucc moo fay jariñ dara kon loolu defe naa dina dugal benn question ci xel yépp dana war a laaj benn laaj waaw xol bu mucc moom mooy lan ak nan lañ koy amee xol bu mucc nu muy mel ak nan lañ koy amee loolu itam boroom xam-xam yi indi nañ ci ay njàngale yu yaatu xol bu mucc mooy xol boo xam ne mbooleem feebar ak tawat yi nga xam ne ñooy gàllankoor ab xol nekkul ci xol boobee kon ab xol bala ñu ne xol bu mucc la day fekk ñu raxas ko ba mu set ci mbooleem tawati xol yi te loolu nag ngir mu mën a sotti faaw nit ki liggéey ba mucc ci juróom yi am na juróomi feebar yoo xam ne feebar yu garaaw la feebar yu mën a gàllankoor ab xol la feebar yu mën a constituer obstacle la boo xam ne day empêcher xol bi mu mën a jubóog borom bi subhaanahu wa taala day empêcher xol bi mu mën a matal mission bi ko yàlla chargé ci kaw suuf mbokk yi juróom yooyu nga xam ne ay feebar lañ yu dangereux yu grave yu mën a gàllankoor xol faaw nag ñu tudd ko benn par benn kenn ku ne man koo xam num koy dawe mbokk yi bu njëkk bi moo di bokkaale nag mooy safaanu tawxiid mooy safaanu wéetal yàlla kon képp ku wéetal yàlla rek kennal ko kooku mucc na ci bokkaale waaye képp kuy bokkaale itam kooku day ñàkk na ak wéetal yàlla ñàkk na itam ak tawxiid kon mbokk yi feebar bu njëkk baa ngoog de te moo di feebaru bokkaale mbokk yi ñaareelu feebar bi mooy topp bidaa nag buñ ne baatu al bidaa mooy safaanub sunna kon képp ku topp sunna sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku day mucc na ci bidaa waaye képp kuy topp bidaa itam soree na lool ak sunna ñàkk na lool li nga xam ne mooy sunna mbokk yi kon nañu fexe kon ba mucc ci bidaa ngir am xol bu mucc ñetteel ba itam mooy nañu fexe ba mucc ci topp bànneex mooy shahwa bànneex nag mooy lépp luy mooy ndigalul yàlla rek loola topp bànneex la kon jaam bi wala nit ki li feeg mi ngi tënku ci ndigali borom bi subhaanahu wa taala booba day sori na ak topp bànneex waaye saa yu sooboo ci mooy ndigali borom bi rek booba day ma ngay topp bànneexam jiital na ko bànneexam not na ko ëpp na ko doole dominer na ko mbokk yi ñeenteelu ñeenteelu feebar bi ci feebari xol yi mooy li ñu tuddee xafla nag mooy càggante de mooy koo xam ne
du toog ba mu yàgg xelam dem ca yàlla. kon xafla mooy diddu dikr ak dikr mooy tudd yàlla fàttaliku yàlla foo tollu sa xel di dem ci yàlla. am na sax ñoo xam ne boo tuddee baatu fàttaliku dañ naan la baat boobu day ëpp nay wax, ndaxte àdduna lu fi jar fàtte yàlla sax ba fàttaliku di ci amu yoon daf fee xajut. loolu itam lu jar a bàyyi xel la. kon nit ki war naa fexe ba tàqale boppam ak xafla boobu muy càggante googu nga xam ne mooy dox diggante nit ki ak fàttaliku yàlla. mbokk yi, ñetteelu wala juróomeelu tawat ji mooy hawa nag mooy topp sa plaisir, topp sa nafsu rek, lu sa bakkan bëgg rek nga nekk ci. hawa boobu mooy diddu at tajrid wal ixlaas, mooy safaanu sellal yàlla ak rafleel sa jëmm ci lépp lu neexul yàlla. loolu itam lu jar a bàyyi xel la. mbokk yi, kon ab xola ngoog, mën naa dund mën naa dee, moog yarama yam. aw yaram moom li feeg ruuxa nga ca mi ngi dund, waaye bu ca ruux dañee rek yaram woowa dañu koy considéré, dañu koy jàppe ni yaram wu dee. te wax dëgg yàlla yaram moom ruux mooy raison d'être am, valeur am yépp mi ngi ci dund. buy dund rek da ngay gis ne nit ki sax bu aw yaramam di dund ca lañ koy lëkkaleeg aw turam. bu tuddee Moodu ñu naan ko Moodu wala Sàmba wala Ablaay wala Xadi wala Penda wala Binta. waaye buñ demee baag ruuxam tàqalikoog yaram wa kenn du ko tuddeeti Moodu wala Ablaay wala Sàmba wala Penda wala Binta wala Xadi, waaye dañ naan ana néew bi. bu ñu ñëwee sax ca fañ koy waajale fekk ñu koy sang dañ naan ana néew bi, ñu ne ñu ngi koy sang. bu ñëwee ca jullikaay bi ñu ne ana néew bi ñëwaguta. imaam bi bu ñëwee sax danaan indeegu leen néew bee, indi leen néew bee, indi leen beneen néew ba. te moo ne ñañ naan néew mën naa am na nu ñu tudd, waaye comme seen ruux tàqalikoo na ak yaram wa rek dañ leen di jàppe comme ñu amatul tur. bu ko defee kon loolu itam lu jar a bàyyi xel la. bu ko defee kon niki noonu xol suy dund rek ma ngay doon dëgg-dëggi xol, waaye su dundatul rek day mel ne doonatul dëgg-dëggi xol. ndax xol bu dee sax dina waral ñu mbugal jëmm ji nga xam ne ca la xol boobu nekk. bu ko defee nag kon xol nan lay dundee ak nan lay deewee, loolu lu jara leeral la ndax ñu mën ko xam. mbokk yi, ab jullit day lii xol bu dund ci moom mooy xol boo xam ne am na ngëm ci yàlla, amu kóolute, muy am na imaan ak yaqiin. mais xol boo xam ne amatul ngëm ci yàlla, amatul kóolute, xol boobu day bu dee ci li ñuy jàppe xol buy dund ci jullit, xol boobu moom dundatul, xawma nag ci kaneen. mbokk yi, xol bu dee nag mooy xol boo xam ne dafa xuus ci weddi yàlla ak lànkal ko. kon bépp xol boo xam ne dafa weddil yàlla, lànkal yàlla, xol boobee day xawma ci ñeneen waaye ci lislaam moom duñ ko jàppee xol buy dund. mbokk yi, kon ab jullit day bala ñoo jàpp ne xolam mucc na dañu koy natt. daa nattuwaay bu ñuy nattee xolub jullit mën a xam ba xam mucc na wala muccul. nattuwaay boobu nag mooy ngëm ak jëf ju baax. kon bépp xol boo xam ne natt nañ ko ba gis ne ngëm gu mat sëkk ma nga ca, te xol bu fekkee ngëm gu mat sëkk ma nga ca day daal di feeñ ca cër ya, muy cëri yooyu nga xam ne ñooy cëri jëmm ji xol bu mucc boobu nekk, day daal di tàggatu nag ci jëf yu baax, day daal di nangu lool jëf ju baax. defe naa boo xoolee ki am courant sax xëcc courant bu ñu koy relever dañuy xool compteur ba suñu xoolee
compteur ba rek defe naa am na lu ñu tuddee disjoncteur bu ñu xoolee disjoncteur ba rek dañuy xam ne marqué na lii waaye du disjoncteur mooy marqueel boppam waaye la nga consommé la nga jëfandiku ca courant ba mooy feeñ ca disjoncteur ba loolu lu jar a bàyyi xel la. donc itam disjoncteur kon faw bu marqué rek ndekete dañoo jëfandikoo courant ba. kon itam xol bu rafetee itam cër ya nga xam ne ñooy cëri jëmm ji nga xam ne moo am xol bu rafet dañoo war a nangul yàlla. bu ko defee kon nag ñun macha allah kon ñaare ñu tënk muy yaram wi ak xol bi. yaram wi nag ñun danañ ci sonn lool léeg-léeg sax ñuy daj ci yaram wi coono boo xam ne duñ ko daj ci xol bi di sang ba mu set di saabu di wut ay shampoing di wut ay diw yu cher a cher ak i parfum yu cher ak di xotti ay yére yu cher waaye di ko sol waaye fekk na duñu jéema xottil yaram wi duñu jéema sañseel yaram wi. léeg-léeg sax ndeysaan ñuy takk ay masque defe naa ci contexte Covid bi corona bi am na ci exemple bu nga xam ne danañu jàngal nit ni mu fonke yaramam doon daw nuyoonte doon jël suñu gel boobu doon jël itam ndeysaan suñuy masque di daw nuyoonte di daw jaxasoo ndeysaan léeg-léeg sax ñuy daw suñu doom yi suñu soxna yi sa doom football yi ba ñëw gaaw a raxasu jëlal gel bi waaw di jël ay gel hydroalcoolique genre yooyu yëpp rek ngir bëgg yaram wi mucc di def ay consultation lu ne cocc nga dem ci docteur bi xoolal ma lii xoolal ma picc bi xoolal ma góom bi man de biig dama fanaanee sëkkat yooyu yëpp rek bëgg dund rek ak bëgg yaram wu mucc. kon mbokk yi li ñu suñu yaram yi jaral moom defe naa ne bu ñu ko suñu xol yi jaraloon rek dinañ jiwoog borom bi subhaanahu wa taala. mbokk yi kon li ñuy dawee virus yi di dawee noonu microbe yi di dawee noonu lekk gu sellul waaw ceeb bi de ubbiwutoon bu ko lekk waaw mburu mi de léegi sax weñ yi da cee feesoon dell kafe gi itam mbëgg suukar yi da cee duggoon bu ko naan de bu lekk mburu mi yooyu yëpp ngir bëgg yaram wu mucc. waa léegi xol bi nag moom ana yenn mesure de prévention la ñu jël par rapport ak xol bi de moo ne am na ay virus yoo xam ne ñu ngi koy menacé lu mel ne virusu kéefër ak naafeq ak bidaa ak mooy yàlla moo ne yëpp ay virus la yoo xam ne saa yu duggee ci xol bi rek xol bi moom boo ko yëgee boo ko yëgul feebar na war naa dem nag defi consultation ñu diagnostiqué ko prescriral ko ay médicament prescriral ko ay ordonnance. mbokk yi te xol li ci gën a yéeme mooy saa yu dundee wala mucc rek am na ay màndarga yu ñu koy xamee mi ngi mel ne feebar bu ne maladie bu ne pathologie bu ne am na ay symptômes yu ñu koy xamee. donc alquran nag am na ay symptômes yu mu définir yoo xam ne moom la ñu xàmmee xol boo xam ne dafa feebar. lu jara bàyyi xel la lu jara sonne la te itam faaw nit ki jël tempsam gëstu ko bu baax a baax man koo xam. waaw ndax fi mu ne bépp maladie boo xam ne xàmmee nga ay symptômes rek faju ci day daal di yomb. bu ko defee kon faaw itam ñu leeral kon yan màndarga la ñuy xamee xol bu mucc xol boo xam ne mi ngi en bonne santé mi ngi en pleine forme dara dalu ko. mbokk yi ni ñu xàmmee xol bu mucc mooy dafay trouver sa stabilité maanaam ak dalam bu bëggee dal mi ngi koy wute ci tudd yàlla
kon xol bu mucc mooy xol boo xam ne saa yu ñu jàngee alquran wala ñu waaraate wala ñu tudd lu baax rek xol ba day daal di firi xol ba day daal di féex waaw mboolem àtte sharia yi wala waaraate yi fu mu jibee rek xol ba day daal di bég daal di ubbeeku lool nag du samay wax yàlla moo ne alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub kon ñi gëm yàlla mooy ñi nga xam ne seenu xol ma ngay bége tudd yàlla léeg-léeg nga gis koo xam ne danaan man day mbalax laay bége wala rap wala reggae les mélomanes waaw les mélomanes wala nga gis koo xam ne danaan man de football laay bége wala basket wala làmb yooyu yëpp nag defe naa ne li gën a am solo mooy di bége rek tudd yàlla ndax ki gëm yàlla ni ko yàlla définir mooy koo xam ne ni ko yàlla qualifié mooy koo xam ne tudd yàlla moo koy bégal kon nag loolu jar a bàyyi xel la bu ko defee kon buñ ne ki gëm yàlla tudd yàlla mooy bégal xolam mooy rek balaa xelama dal faawu mu dégg ñu tudd yàlla bu ko defee itam balaa ak dundama neex itam faawu mu testé xolam ba gis ne am na yaqiin muy am na certitude ci existence su yàlla bu ko defee nag ginnaaw xam nañ xol bu wér nuñ koy xàmmee maanaam xam nañ màndargay xol bu wér waa xol bu wéradi nag mbokki xol bu wéradi niñ koy xàmmee mooy xol boo xam ne day weddi yàlla xol boo xam ne day naafeq xol boo xam ne bu musique ba ne kundung mu kontaan lool bu match ba commencé ñu siffler coup d'envoi bi wala basket bi kontaan na lool bu ne fee soirée bu mag a mag moo fay am wala concert bu mag wala sabar mu ne tey de dëkk bi nar naa xumb nag tey de dëkk bi moom nar naa am ambiance lool muy bëggee ambiance boobu waaye bu ñu nee fee conférence islamique oustaz tel wala imam tel wala sëriñ tel mooy ñëw mu ne dañuy sonal nit ñi rek bala ñoo waar kenn nañ waar seen bopp ñoom jubuñu sax bay jéem a jubbanti kenn fekk xëy na dafa bëgg a jox légitimité boppam rek bëgg a gën a nuur ci ak mooy yàlla bëgg a gën a nuur ci désobéissance te loolu itam baaxul yàlla nee na wa ida dukira allaha waxdahu shma'azzat qulubu alladina laa yuminuuna bil axira wa ida dukira alladina min dunihi ida hum yastabshiruun nee na ñi nga xam ne seen xol dafa wéradi ni nga leen di xàmmee mooy tudd yàlla rek lu jëm ci yàlla rek la ñu bañ moom daal boo nee alquran wala zikrullah wala daayira wala conférence islamique wala julli ji àjjuma wala yu mel noonu ñu ne yooyu daal yéen a am jotam rek yéen daal da ngeen a am jot yéen daal da ngeen a baax rek waaye boo nee sabar ga wala musique ba wala làmbu ja rek ñu ne tey la dëkk bi neex nag sawar cee def seen doole seen temps seen alal ak seeni conseil seen xel waaw mbokk yi kon ginnaaw xol bu mucc xol bu wér niñ koy xàmmee mooy xol buy kontaane lu jëm ca yàlla kon nag xol bu mucc itam saa yu ñu ko delloo ca yàlla waar ko muy su naree wàcc yoon kon xol bu dal xol bu wér mooy xol boo xam ne boo ko woowee ca yàlla rek day sawar niki noonu itam saa yu juumee ba wàcc yoon wi yàlla rëddoon rek nga waaraat ko ne ko yow day daa mel ne yaa ngi doon bëgg a wàcc ndax gis nañ la ca wax lu dul dëgg wala ca jotaayu jëw ba wala jotaayu naankatu sàngara ya wala yu mel noonu mu rëcc la rek boo ko waxee rek mu tiitaat delluwaat ci yàlla wala ñu ne ko yow de sànq yaa ngi doon déglu musique wala sànq de mi musique bi jolli sa tànk ngi doon xaw a yëngu de yaa ngi doon mel ne ku koy bégee boo ko waxee yu mel noonu rek day daal di tiit nag yëg ne
am nag matadi yëg ak wàññeeku bu baax a baax a baax a baax bu ko defee xol boobu nag xol bu wér la wax dëgg yàlla ndax boroom xol bu wéradi moom bu nekkee ci jubadi waxuma nga koy delloo ca yàlla muy jekkalaat toogaayam waaye dalay daal di bëgg a mere sax yow mi koy delloo ca yàlla bu ko defee kon mi ngi noonu xol bu mucc itam boroom xol bu wér boo ko waaree ca yàlla day tiit waaye bu nekkee ci lu baax itam ma ngay julli ma ngay saraxe ma ngay woor ma ngay jàng alquran nga wax ko tuyaaba yi nekk ci yu baax yooyu mu daal di kontaan lool lool boroom xol bu wér itam day jéggale di baale boroom xol bu mucc day am yërmande ju yaatoo waaw boo ko defee kon boroom xol bu mucc foo ko fekk day xemmeem tuyaaba ji yàlla di jox ñi koy jaamu ragal mbugal mi yàlla di dig ñu koy moy fu mu toll di sàkku njéggalug yàlla ak suturaam fu mu toll itam di sàkku yërmande yàlla ak ngërëmam fu mu toll itam di sàkku lu koy may aljanna waaw boo ko waaree ci mbugal mi nga xam ne mooy xaar ñi lànkal yàlla du tala lekk du tala naan waaw bu ko defee itam boo ko tuddalee itam safara mu tiit waaw boo ko tuddalee mbugalu bàmmeel mu tiit yooyu yëpp yàlla moo ko décrire ñi nga xam ne ñooy boroom xol yu mucc yi muy innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum ñi gëm yàlla dëgg mooy ñi nga xam ne saa yoo leen fàttalee yàlla rek daani yàlla li koy waral wala merum yàlla wala mbugalam ñu tiit lool ak wa bashiril muxbitiin alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum na nga bégal ñiy toroxlu te mooy ñi nga xam ne boo leen fàttalee yàlla rek seen xol daal di tiitaat ak lim ne woon walladina yutawna ma aataw wa qulubuhum walladina yutawna ma ataw wa qulubuhum wajilatun ila annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusaari'una fil xayraat wa hum laha saabiquun waaw mooy ñi nga xam ne bu leen di dee di dikkal sax boroom xol yu mucc yi bu leen di dee di dikkal sax day fekk seen xol mi ngi fixé wu ca yàlla mi ngi connecté wu ca yàlla ndax lan ñoom day xanaa fàtte dikkal leen waaye saa yuñ àndeek seen xel rek dañuy dellu ca yàlla xawma nag bu leen fàtte dikkalee wala matadik doomu aadama te ñuy dellu ci yàlla foo leen fekk dañuy njëkkante yiw lépp luy maye yiw wala tuyaaba dañu ciy njëkkante te loolu itam moo leen may ñu raw moo leen may ñu jël pee ba léegi itam xol bu mucc xol bu wér ku ko am boo ko waaree rek ci wàllu dee wàllu yowmal qiyaam wàllu bàmmeel wàllu safara wàllu aljanna saa yoo ko waaree rek waar googu prêche boobu rappel boobu muy fàttali googu day def effet day def jeexit ci xolam muy day def effet ci xolam saxaaba yi de mooy ñi doon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu lañ meloon boo leen masaana waar rek waar googu day def effet ci seen xol day def jeexit defe naa boo demee ci xadiisu ku ñu wax al Irbaad ibnu Saariya radiyallahu anhu nee na wa'adana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yawman ba'da salaati al-ghadaati maw'izatan balighatan darafat minha al-uyuun wa wajilat minha al-quluub yonent bi sallallahu alayhi wasallam kii di Irbaad ibnu Saariya nee na dañoo mas a julli suba ba noppi mu ñuy waaraate wu taratar woo xam ne bàyyiwul dara ci dee ak mettitam bàmmeel ak lëndamaayam ak xataay ba ak tàngaay ba yowmal qiyaam ak taxawaay bu yàgg ba ak ba ñuy joxe téere yi ak wéetoog yàlla bi ak jéggi siraat ak safaraak tàngaay ba ak xataay ba ak mettiwaay ba maanaam daal bàyyiwul dara keroog day nee na ronqooñ yi doon sotteeku bari na lool kenn mënutoon a téye sa bopp ndax ay jooy xol yi itam yépp a jàqaat tiitaat delluwaat ci borom bi subhaanahu wa taala kooku Abu Daawud ak Tirmidi ñoom ñëpp soloo nañ ko wax ne xadiis bu rafet la
mbokk yi bokk na ci màndargay xol bu rafet faaw itam da ngay bëgg ak ngëm lépp luy maye ngëm yàlla rek da nga cey farlu lool waaye da ngay takku rek ci di topp yàlla waaye itam boroom xol bu wér ñi gëm yàlla rek ñoo koy doy xarit waaw waaye tamit noonu muy bëggee ak ngëm noonu lay bañ ak weddi noonu lay bañ ak génn topp yàlla akuk moy waaye itam noonu lay soree ñi weddi du leen laal du leen jege du xaritoog ñoom du sawara ànd ak ñoom boo tuddee bi yéefar sax ne ko yéefar bi sab xarita la sab xarita mu daal di mer lool nag yàlla moo ko wax moo ne walakin allaha xabbaba ilaykum al imaana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al kufra wal fusuqa wal isyaan nee na boroom xol yu wér yi boroom xol yu mucc yi yàlla da leen di tàggat ba ñu bëgg ak ngëm waaye itam bu ñu xool lu taaru sax ci seeni xol ak ngëm lay doon ngëm rek kay taaru ci seen xol waaye laneen yóbbul seeni fit laneen gondiwu leen laneen yëngalu leen boog lu dul ak ngëm maanaam lu dul ak ngëm daal luqiwul seen bët loolu laa bëgg a wax waaye ni ñu bëgg ak ngëm noonu la ñu bañee itam ak kéefër akuk moy yàlla ne itam laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axir yuwaadduuna man xadda allaha wa rasulah walaw kaanu aabaahum aw abnaahum aw ixwaanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al iman wa ayyadahum bi ruuxin minhu nee na ñi gëm yàlla gëm ne yowmal qiyaam am na maanaam gëm nañ ne ku dee da nga dekki ñooñu day ñi ñuy xaritool sax dañ koy seetaat ñi ñuy àndal ndax du yàgg-yàgg bañ ànd ak kuy mooy yàlla kuy dënge yàlla di dënge yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak lum leen jege-jege boo doonoon seen baay tey mooy yàlla duñ ànd ak yow boo doonoon seen doom tey mooy yàlla duñ ànd ak yow buñ bokkoon ak yow ndey ak baay wala nga doon seen cousin wala cousine daal mbokk gu mën a dox sa digg ak ñoom bala ñoo sa war a ànd ak yow rek dañuy gis ne gëm nga yàlla waaye moom ku weddi yàlla waxuñ ci ñoom dara mbokk yi bokk na ci màndarga yi xol bu rafet faawu itam boroom xol bu rafet day ragal yàlla ak di tuub comme ni ko yàlla waxoon man xashiya arrahmana bil ghaib wa jaa bi qalbin munib waaw kon mooy ñi nga xam ne dañuy ragal yàlla ci kumpa waaye itam danañ fexe ba góorgóorlu ba bu ñuy ñëw ca yàlla ñu indaale ko xol buy dellu ci yàlla xol buy tuub kon al inaaba arrujuu ila allahi taala fi kulli al axwaali wal umuur bu ne dellu ci yàlla mooy situation bu mën a posé wu rek yow ci yàlla nga koy delloo mbir mu mën a xew itam ci yàlla nga koy delloo kon wajaa bi qalbin munib mooy xol buy dellu ci yàlla ne itam wa ida massa nnaasa durrun daaw rabbahum munibiina ilayhi wa ida massa nnaasa durrun daaw rabbahum munibiina ilayhi nee na ñi am xol bu rafet day fi nga leen di xàmmee mooy bu nit ñi amee tiis wala njàqare wala lor musiba bu am wala épreuve bu am natt bu am rek ñoom dañuy dellu ci yàlla toroxlu tuub ci moom xam ne moo ko wàcce te moo ko mën a teggiwaat boo demee ci suñu maam Ibrahima bi ko yàlla di tagg sax bokk na ca lam ko tagge inna Ibrahima la xalimun awwaahum munib ci alquran kon foofu itam yàlla day wane ne suñu maam Ibrahima ko amoon xol bu sell la ndax ku lewetoon la waaye ku mënoon a tuub la ku mënoon a dellu ci yàlla la moom suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam bu ko defee kii dellu ci yàlla itam boo ko fàttalee rek mu jariñu kuy dellu ci yàlla boo ko fàttalee rek day daal di jariñu loolu moom benn werante nekku ci ndax loolu itam yàlla subhanahu wa taala moo ko wax moo ne wa ma yatadakkaru illa man yunib nee na kii dellu ci yàlla nee na saa yu juumee ba wàcci yoon wala mu juum ba def lu mu warta def boo ko fàttalee rek xelam dellu siwaat mu jekkalaat toogaayam corrigé waat boppam rectifié waat ay jëfam mbokk yi bokk na ci màndargay xol bu mucc foo ko fekk day ñàkku ay lool bari jàmm lool waaye itam day nooy xol bu mucc bokk na ci niñ koy xàmmee boo ko tuddalee yàlla rek mu daal di nooyaat
daal di dammaat ay laafam toroxluwaat suufeewaatal boppam comme ni ko yàlla wax summa taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikrillah boroom xol yu mucc yi boo leen waaree rek seen xol nooy waaye itam ñu damm seeni laaf suufeel seen bopp delluwaat ci boroom bi subhaanahu wa taala yàlla ne alam ya'ni lilladina aamanu an taxshaa quluubuhum li dikrillah wa ma nazala min alxaq wala yakunu kalladina utul kitaaba min qablu fa taala alayhim al amadu fa qasat quluubuhum wa kathirum minhum fasiquun nee na ñi nga xam ne ñooy woote ne ñu gëm yàlla lañ jot na lool ñu montrer la preuve ñu wane firnde boo xam ne danañ ci xame ne dëgg-dëgg seen ngëm gi ñuy woote du waxu làmmiñ rek du ngëmug làmmiñ waaye egg na ci xol te niñ koy wanee mooy saa yuñ leen waaree buñ jàngee alquran wala ñu tudd yàlla wala ñu waar leen seen xol daal di nooy toroxlu lool waaw ñu bañ a mel ne ñi nga xam ne ay ahlul kitaab lañ woon ña ca xamul seen bopp ndax ñoom kat joxoon nañ leen ay téere jamono ja téere yi wàcc ñu gëmoon lool waaye ñu dem ba téere yi xaw a yàgg ngëm ga mel ne lu sàlli ngëm ga mel ne lu sàlli mel ne lu sàppi seen xol daal di wowaat lànkaat ñu daal di lànkal yàlla di ko moy mbokk yi bokk na ci màndargay xol bu rafet boroom xol bu rafet day muñ waaye itam day nangub dogal waaye itam musiba mu ñëw lu mu metti metti rek mu ommatu ci yàlla day nangu ne lu am yàllaa ko dogal comme lim ne moom yàlla ma asooba min musibatin illa bi idnillah wa man yu'min billahi yahdi qalbah kon lépp lu la dal yow boroom xol bu rafet rek dangaa war a nangu ne ci yàlla la bàyyi ko moo koy indi te moo ko mën a teggiwaat kon ku gëm yàlla rek yàlla dana la gindil sab xol kon képp ku gëm ne képp ku dëggal ne yàlla rek mooy dogal kon yàlla subhanahu wa taala dana ko may chance mu am yaqiin ba yaqiin googu dana ko may mu nangu ne amul benn dogal bu metti bu koy dal boo xam ne kenn mënoon naa am pexe mu ko tàqaleeg dogal boobu kenn mënoon naa am pexe wala moom mënoon naa am pexe mu ko rëccal ci dogal boobu dogal bu mën a ñëw bari pexe muntoon a tax ba ki dogal ba dal ca kawam mu rëcc ca dogal boobee waaye lépp lu ñëw itam teggi fi wala dal ñëpp ñëw teggi la kenn muntoon a am pexe ba mu dal la kon nag loolu ku ko xam rek xam ne lépp lu ñëw dal ci kaw jaam bi yàlla lépp lu ñëw teggi jaam bi yàlla kon dana bàyyi di tuumaal nit ak ragal nit ak yu mel noonu wala nit di la tiitloo ngay tiit waaye lépp ci yàlla nga koy delloo mbokk yi bokk na ci màndarga yi xol bu sell dangay màggal sembooli yàlla yi waaye itam xàmmee ay santaaneem bu la dara jaral nga di ko moy xàmmee ay tereem bu la dara jaral nga di ca xuus bu la dara jaral sax nga di ko jege yàlla nee na wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub képp ko xam symbole yàlla yi rek nga màggal koy kooku day bu ñu lim ñaam xol bu rafet xol bu mucc xol bu fees del ak ragal yàlla danañ la ca boole kon xol bu ragal yàlla day safoo ndigali yàlla yi seexlu tere yàlla yi safoo gi nag mooy di ko jëfe rek moom ndigalu yàlla yi seexlu tere yàlla mooy di ko daw bu ko defee kon buñ nee sha'air mooy alaamu diin az-zahira mooy màndargay diine yu feeñi symbole yu feeñi julleeg woor ak azakaak aj màkkaak santaane yooyu nga di ko jëfe te moytu koo tere te moytu koo bàyyi boog nga di ko jëfe te moytu koo sàggane bokk na ci màndargay xol bu mu ci itam da ngay bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye itam wormaal ko wekk ko respecté ko ni nga bëggee yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëggal noonu ay soxnaam ak i soxaabaam yàlla nee na inna alladina
yaxudduuna aswaatahum inda rasulillah ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum li taqwa mu ne ñi nga xam ne dañoo tegginu ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba bu ñuy wax ak moom wàcce seeni baat loolu nag bu dee suñ jamonoy tey jii boo teewee ci waaraatekat nga wàcce sa baat sa kàddu bu mu gën a xumb kàddu waaraatekat ba waaw boroom xam-xam boo xam ne leer na la ne kii moo la raw mën na laa jariñ bul nekk sax di weranteeg moom wala ngay wax ak moom di yëkkati sa kàddu wala nga koy ëpp coow waaw wala ngay nekk ci jotaayu waaraate di perturber léeg-léeg Sénégal fu naqaree waxtaane la ndax booy waxtaane lu am solo dañuy coow rek téléphone yaa ngi sonné ñii di manipuler ñii di vocal ñii di envoyer ay vidéo ki audio ñii di def ay appel vidéo ki audio te yooyu yëpp duy teggin nag duy teggin ndeysaan maa ngi nekkoon ci benn gox di fàttaliku lu am solo gox boo xam ne ay boroomi xam-xam dañ faa nekkoon yu mën a jariñ waa gox ba waaye waa gox ba ci seenu ñàkk xam ñu yab leen lool miin leen lool am na ñu mën a moroome ay boroomi xam-xam nga xam ne au lieu que ñu toog ak boroom xam-xam di ko laaj àttey diine waaye dañ koy rëy ndax suñu toogee ak boroom xam-xam di ko laaj àttey diine su boobaa boroom xam-xam ba lam leen ëpple day feeñ lam leen rawee day feeñ te am na ñoo xam ne bugguñu li leen nit ëpple feeñ bugguñu itam li leen nit rawee feeñ waaw bal sax léeg-léeg jotaay bu ñu toog ñoom dañuy bëgg a monopoliser kàddu gi moo tax dañuy orienter débat bi rek ci lu terre à terre loo xam ne ñoog boroom xam-xam ba ñoo cay yem bu ko defee lañ cay jublu mooy di wan boroom xam-xam mi ne ko nit simple nga comme ñun rek ëpple woo ñu dara amul benn supériorité boo am ci ñun moo tax am na ñu ko daan def ñoo xam ne ndeysaan dañoo dëkkoone ki boroom xam-xam saa yi boroom xam-xam yi teewee ci seen jotaay rek ña ngay waxtaane ca njaay maag jënd baag làmbu jaag football baag yu mel noonu yooyu nga xam ne nama yàlla ba léeg-léeg du laajub xam-xam am ku leen di artu ni leen bàyyi leen ñii ngeen di moroomante tàmm ngeen saa yu toogee ci jotaay rek ngeen di dugg ci yu amul sens te yéen a ngi nii xamuleen seen faratay julli xamuleen seen jàpp xamuleen nu ngeen di sangoo farata xamuleen li ngeen di yore seeni soxna li ngeen war a xam te xamuleen ko bari na lool te ñii ba àddunay tukki mën nañ leen di leen jàngal kon bu ngeen toogateeg ñoom bu leen di def ay moroom di leen di laaj seen attey diine loolu itam lu jar a bàyyi xel la inna alladina yaxudduuna aswaatahum boobu mu inna alladina yaxudduuna boog aswaatahum inda rasulillah ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa kon ñi nga xam ne buñ toogee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy wane teggin xamal ko ne ko yow kat suñu sëriñ nga suñu ustaaz nga suñu maître nga suñu professeur nga dañoo war a wàcce suñu kàddu waruñooy monopoliser kàddu gi waaye dañ lay bàyyi rek ngay wax ñuy jariñu nee na ñooñu am yar boobu ak teggin googu ak joxe noonu cër yonent bi ñooñu day yàlla examiner na seen xol diagnostiqué na seeni xol ba gis ne xol bu wér la xol la boo xam ne amul feebaru rëy amul feebaru itam ñàkke teggin yàlla waaye xol bu ragal yàlla la yàlla ne walladina jaa'u min baadihim yaquluuna rabbana agfir lana wa li ixwanina alladina sabaquuna bil iman wala tajcal fi qulubina xillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim rek nee na bokk na ci ñi nga xam ne yàlla nangul na leen ne seen xol mucc na mooy fu ñu toll dañuy ñaan yàlla naan ko yow yàlla nag ñu jéggal te jéggal suñu mbokk yi ñu fi jiitu woon te gëm yàlla waaye bul ñu nattoo suñu xol di noonoo kenn ku gëm yàlla kon boroom xol bu mucc boroom xol bu feebarut boroom xol bu wér day sopp lool bëgg lool ñi gëm yàlla waaw defe naa danañ wax ne ñi bokk teen ñooy laxasoondoo ay goj léeg-léeg nga gis jàngalekat yi sax bu ñu dajee jàngalekat bi ak bee yëg ne ñoo bokk cellule day mel ne am na beneen affinité de plus beneen affection de plus wala affinité de plus bu muy jur seen diggante moodu yi sax ñaari moodu kii ne Argentine ngay dem keneen ko ne ko man itam Argentine laay dem
dafay jur beneen affection de plus dañuy gën a soppante léeg-léeg sax nga gis ñaar ñu daje kii ne ko kuy sa sëriñ mu ne ko Sëriñ diw kee ne ko Sëriñ diw mu ne ko yow de gën naa laa sopp ndax ñoo bokkub sëriñ waaye yooyu yëpp itam damay jàpp ne moom ñaari nit buñ bokkee ngëm yàlla rek loolu rek doy na motif doy na raison ci ñu bëggante bu ko defee loolu lu jar a bàyyi xel la bokk na ci màndarga yi ñu xàmmee xol bu mucc itam léeg-léeg fàtte dina am léeg-léeg fàtte am léeg-léeg itam am lu fàb bi sam xel waaye soo amee lu la fàtteloo ba sa xel dellu si na nga gaaw dabaatal sa bopp jekkalaat sa toogaay corriger rectifier sa bopp te jéggulu loolu itam ak càggante maanaam fàtte yàlla rek lu ñu war a tuub la ndax yàlla li Sëriñ Saalix Mbàkke doon wax ne ku ko fàtte moom rek la neex waaw ndax nee na ku mu fàtte woon ascaa rek nga yëg ne fàtte na la ndax li ngay lekk ak li ngay naan ak oxygène bi ngay noyyi rek bu ko téye woon musiba bu rëy day am boo demee ca xadiisu al agar al muzni radiallahu anhu mu ne yonent bi salaam nee na innahu la yugaanu ala qalbi wa inni la astaghfirullaha fi l yawmi 100 marra yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na léeg-léeg ma toog ab tuuti rek sama xol mel na luy fàtte waaye bu ma yëgee benn yoon ne rek sama xol fàtte na dinaa jéggulu yàlla téeméeri yoon ngir lan tuub fàtte googu ma xaw a fàtte te waruma woon kon mbokk yi nañu dellusiwaat xel yi bu baax te xam ne xol moom dañ koo war a toppatoo ba mu jag ba mu wér te niñ koy toppatoo ba mu jag bokk na ci fexe ba mu am ak sabaat muy mu doon xol bu dal bu sax ci njub waaye fexe ba xol boobu am stabilité nga xam ne sax bu fitna amee wala nattu am ba xol yu bari ñu bari di saalit boroom xol bu mucc bi moom du saalit waaye moom danaan dégg ànd ak sagoom waaw waaye itam situation bu mën a posé wu boo amee xol bu mucc da nga koy mën a gérer ak philosophie situation bu mën a am doo kontaan ba wàcc say principe waaw doo mas a renoncer wu ci say principe mais da ngay constant ci say principe ak say conviction ak lu mën a am nag moo xam kenn du la xupp ba nga wàcc say principe wala say conviction waaye kenn du la xëpp kenn du la mën a intimider wala mu menacer la ba nga wàcc say principe ak say conviction waaye kenn du la mën a corrompre ba nga wàcc say principe ak say conviction waaw donc kon nañoo fexe ba xool ni ñu nattee xol bu mucc waaw ndax kat fi mu ne nii xol lu mu gën a set ci feebari bànneex yeeg feebari lënt yi rek ci la xol bay gën a amee stabilité waaw ku la ëpple effort yu muy def rek ci faj xolam ci feebaru ay shahawaat ay plaisir topp bànneex yi feebaru lënt yi muy dut yi seytaane di sëme ci xolu nit muy sikki sàkk yeeg xel yaar yi ku la ci gën a mucc rek kooku moo lay gën a am xol bu dal xel mu dal moo lay gën a ànd ak sago moo lay gën a am stabilité yàlla ne huwa alladi anzala sakinata fi qulubil muminina li yazdaadu imaanan maa imaanihim yàlla nee na maa wàcc stabilité ci xolu ñi gëm yàlla ba nga xam ne fu ñu toll seenu ngëm day gën di yokk yàlla subhanahu wa taala moo dalaloon yonente bi sallallahu alayhi wasallam dalal xelam ca ba mu nekkee ca gaaru Hira moom ne thaniya snayni id huma fi lgaar id yaqulu li saaxibihi la taxzan inna allaha maana fa anzala allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha seydna muhammad sallallahu alayhi wasallam ak seydna abu bakr as-siddiq radiallahu anhu ba ñu nekkee ca gaaru Hira ca xuntu booba di
jëm ci seen yoonu gàddaay ga yàlla moo dalal seen xel xamal leen ne duñ fi gis lu leen di tiital ndax moom yàlla mi ngi ànd ak ñoom di leen wéttali saa yu ne loola nag moo def ci ñoom benn stabilité bu nga xam ne wàcceel leen itam moom yàlla ay soldat yoo xam ne gisuñu ko woon kon yàlla subhanahu wa taala ku yàgg di dalal xelu ñu ko gëm la même saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim yàlla da daan dalal seen xel ba ci bi ñu nekkee ca Xunayn xare boobu ndeysaan yàlla moo leen remonter le moral moo leen di yokk force psychologique ba ñu demoon bay am défaite ba daal di soppalikuwaat victoire waaw ndax dafa gën a yokkaat seen ardeur ak seen hargne mooy lam ne thumma anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin nee na jullit ñi demoon nañ bay saalit ca xare boobu nga xam ne moom laa tuddoon sànq muy Xunayn waaye yàlla nee na maa leen gën a yokkaat force psychologique gën a dalalaat seen xel gëmloo leen seen bopp gën leen a ñaax ba ñu gën a yokkaat seen jom ba mujj gañe mbokk yi bokk na ci màndargay xol bu mucc itam yërmande waaw boroom xol bu sell day am yërmande ci jaami yàlla yi bu baax a baax kooku du sama waxu bopp waaye yàlla moo ko nettali rawatina ba muy nettali ñi gëmoon yàlla te àndoon ak yonent yàlla Isa ibnu Maryam alayhi salaatu wassalaam bam ne wa qaffayna bi Isa ibni Maryama wa aataynaahu al injil wa jaalna fi qulubi alladina ittabauhu rafatan wa rahma waaw wa defee kon yàlla subhanahu wa taala xamal nañu ne ñi toppoon yonent yàlla Isa ñu am xol bu sell lañu ndax boo xoolee seen xol ba amoon na yërmande ak ñeewant ci ñi ak ñeewant waaw moo tax bokk na ci ni ñuy xàmmee ahlul iman muy ñi gëm yàlla dañu topp dëgg waaye dañuy yërëm mbindeef yi yërëm jaami yàlla yi waaye di leen laabire maanaam laabire gi nag mooy lépp loo xam ne gis nañ ne lii kat bu ci jaam ñi jaaree jub te jaam ñi réere nañ loolu wala ñu sàggane loolu danañ leen fàttali loolu yée leen ca loolu boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko yàlla di melal ak di melal ay saxaabaam loolu la wax muhammadun rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum dina sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy ndawul yàlla waaye ñi ko topp muy saxaaba yi ñoom day ay gaynde lañu doon ci kanamu yéefar yi waaye ku ci jàkkaarloog sa moroomum jullit dangay mel nem xar ndax yërmaande mbokk yi bokk na ci màndargay xol bu rafet faw itam day soreek luy jikko ji ñaaw xol bu rafet day soreek dañ koy setal ci tilim tilimu jikko yu ñaaw yi yonent bi salaam nee na ci xadiisu ibnu umar radiyallahu anhu ibnu umar dane qiila li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ayu nnaasi afdal qaal kullu maxmuumi alqalb saduqi llisaan qaalu saduqu llisaani nacrifu fama maxmuumu alqalb qaal huwa attaqiyu naqiy laa isma fiihi wala bagya wala gilla wala xasad rawaahu bnu maaja kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko masalaak ne ko waaye ñun de ñu ngi góorgóorlu rek te xamuñu kan moo ci gënal yàlla kon nit ñi kan moo ci nekk ci yoon wi gën ñun daal yoon wu ne ña ngi fay jaar rek ngir bëgg lu neex yàlla ak lu ñuy may ngërëmam ak i xéewalam waaw kan moo ci jaar ci yoon wi gënal yàlla kan moo ci yore jikko yi gënal yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ leen ku ci nekk ci ñaar yi de yaa nga ci yoon wi gënal yàlla ñu ne ko ñaar yi yan ak yàlla mu ne képp ku ci am xol bu sell ak làmmiñ wu dëggu rek yaa gën sa moroom kon ñaar yi daal muy xol bu sell ak làmmiñ wuy wax dëgg ku ci raw sa moroom rek yaa ko gën ñu ne ko waaye ñun de làmmiñ wuy wax dëgg xam nañ ko waaye xol bu sell de
moom lañ xamul lu muy tekki maxmuumul qalb boroom xol bu sell mooy kan ñu ne mooy ku ragal yàlla ku set ci bàkkaar ak mbewte ak tricherie ak kiñaan kon mbokk yi yépp nag yu jar a bàyyi xel la waaw kon boroom xol bu sell day ragal yàlla day setal xolam ci mboole mooy yàlla yi di daw bàkkaar di daw tooñ di daw itam ak noonoo di daw kiñaan waaw noonoo wala xilla du bañ mukk ku gëm yàlla kon jaadu na ci bépp jullit nag ni muy toppatoo yaramam di xool ba xam mbaadu dama soj mbaadu dama sibru mbaadu dama amee tuberculose mbaadu sama jabet baa ngi yëngu boo waree jël garab nga jël garab boo waree seeti kër docteur nga seeti ko dëgg-dëgg loolu day ci xol la gën a yell ci xol la gën a yell donte nag toppatoo yaram itam lu baax la waaye xola gën a mat a toppatoo de waaw di xool bu baax ba xam màndarga yi ci nekk mooy màndarga yuy wane ne xol bi mucc na wala màndarga yuy wane ne xol bi tawat na bu muccee nga gën a yokk la nga def ba tax mu mucc bu tawatee nag nga fexe ba jéem koo tàqaleeg tawat ji jéem koo fajal feebaram ba jéem a moytuwaat nag yay joxe feebar ba ndax docteur nag dana la diagnostiquer prescrire la ay ordonnance bindal la ay médicament ne la jënd ka waaye mu wutal la benn régime alimentaire boo xam ne mooy tax ba ëllëg feebar bi du ñëwaat wala bu ñëwaatee itam du am benn degré de gravité boobu loolu itam lu jar a bàyyi xel la mbokk yi kon xam naa dañuy daal di taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter ak di aimer ndax fi la njëriñe di gën a yaatoo jàngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu